mais rëq-rëq yi ñuy wax ci li nu andi mooy jëndante bi ak jaayante bi ak duggante bi ak génnante bi ni mu war a doxee état yi ñoo ko gàllankoor wax naa ko chef d'état yi ndax wër naa réew yëpp ñenn ñi sax dama naan la seen frontière ña nga fay laaj neexal nga ni xam naa ko waaw def naa kase Doudou Wade wax na ko jox ko chef d'état yi ñu publier ko conseil des ministres maa ko jëkk a def ñoo xam dañuy racket di laaj xaalis ñu filmer leen mais président yi dañoo xool ree rek dem seen yoon waxuñu ci dara waaw lu tax ñun dañuy xeex corruption te ñooñu li ñuy def corruption la ndax laaj xaalis te loi bi nekk fi nga ñëw yor sa produit bu ñu wër ta laaj douane nga ni ko dama koy téye ndax damay wàccee camion patas bi mën na faa teg ñetti fan nga ni ko pour ma bañ koo wàccee de da nga may jox 100 000 wala 200 000 ndax loolu la gars yi di def buñ la ni fayal dañ naan la dañ koy wàccee ndax xamuñu loo def ci suuf loolu jaadu na nga xam ne yow sa pataas wala say fruits légumes dafa war a yàqu nga joxe loolu nga ñëwaat ñeneen gaare la laaj la looloo am ci yoon yi loolu nag lañ fi war a jëlee mooy li nga xam ne xeex la boo xam ne dañ ko war a xeex ñoo bàyyi laaj neexal bi ba pare kenn kuy laaj neexal boo waxee mu ne maa gën a jub ñëpp loolu la gars yi wax te yow xam ngeen ne laaj neexal moom Sénégal tali boo jaar alkaati baa ngay laaj gendarme ba di laaj douane ba di laaj ki dul douane eau de forêt ba di laaj ñu fab ñu def seen i poste te loolu chef d'état yi xam nañ ko te fajuñu ko ba pare ñiy jubal ñu ni ñoom ñooñu ñooy sàcc yi ñoo bon wala ñoo bari wax te loolu yéen ñëpp a ko xam kon loolu la ñu war a traité te bàyyi ñi nga xam ne dañ leen di tuumaal loo xam ne teguñu ci bët wérul li ñu teg bët moom lu ni fang kenn du ko jeex mooy li ñuy def ci public